salaamaaleykum ñu ñëwaat ci suñu beneen émission di dalal ba tey Serigne Aliou Niang sëriñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di siyaar te di leen nuyu te it di leen sant di leen wax ni ñu ngi bëgg loolu ci beneen émission bii nga xam ni ñëpp ñoo ko demandé woon ñu defalaat leen ko. xam naa ni sax émission yi ñu ngi koy bëgg a tàmm ak yéen ndaxte doon na loo xam ne heure bu ñu defee appel dana ci bari lool. te ñu ci wax da ngeen a war a wax. di leen nag sant bu baax di dalal askan wi yëpp di leen wax ni wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala ali sahbi wa salim wa salama tasiman bismillah. sëñ bi tey dañuy ñëw rek si mbir moo xam ne ni dafa bëri ci dëkk bi ñi nga xam ne ni balaa ñuy am soxna dañ leen doon fekk ci situation yu baax waaye yàlla day def suñu amee soxna rek situation yëpp changé. lan mooy waral loolu. waaw li koy waral dafa bari te it dafa doon loo xam ni mën naa ne ndoxum siti la yaramu doomu Sénégal goo dem fekk ko fa te mag ñi bu njëkk dañ daan takk soxna nga gis tool bi naat lool mu am ay jur lool ba noppi nag boolee ko jàmm foo ko fekk mu gën a wubbeeku ba noppi foo ko fekk mu gën a leer léegi nag nit day takk soxna ibbi ab atelier di liggéey tailleur wala mécanicien wala lu mënti doon ngay gis si moom ak dellu ginnaaw goo xam ni yow day mujj gi yéem la li ci ëpp nag mooy ñàkk a seet sëy waaw suñu sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam mu yenent bi moom dafa waxoon wax joo xam ni dafa rëy nee na lépp looy dugg na nga ko seet jigéen sax boo ciy dugg na nga ko seet te la mu waxoon noonu saa su nekk mu ngi ñëw moo tax waxu kilifa du màggat mukk munu ne dégg nga moo waral nit balaa ngaa dugg ci moom na nga ko seet ndéem da nga tukki sax di ko seet kon nit balaa ngaa dugg ci moom na nga ko seet waaye bari na ci sëriñ si ñoo xam ni ñu jéggal ma ci ñi ma ko war a wax laa koy wax bari na ci ñoo xam ni nit bu ñëwee ne leen day takk soxna rek ñu bañ a tas yaakaaram ne ko dana baax loolu nañ koy maytu bu baax ne sëy bi baax na nit ki dem ba dugg ba ci biir am ci déception man yàlla moomu bindee noonu aw ma ci kersawu ne la sëy bii boo ci duggee di nga yërëm sa bopp dama ko wax nit waxati ko nit am ñoo xam ne dama naan leen boo ma leboon 1 million di dugg ci sëy bi moo ko yoree danaa la ko jox ndax xam naa ni bu ci duggee ay mbiram baax sëy nag boo koy seet nit ki li njëkk li ma lay digal mooy na nga ko njëkk a seetal sa bopp muy na nga ko listixaaral ko sa bopp dégg nga nit ki bu mënee allahu nuuru mën na cee listixaaral boppam day jàng faatiya ba mu jeex mu teg si allahu nuuru samawaati masalu nuuru yi kamiskaatun fiihaa al misbaax aaya ji boo demee Google xaw ma la tudd boo ca demee da nga ko fekk Google bëgguma mu guddul émission bi bu baax da nga ko fekk nga jàng ko juróom-ñaari yoon tëfli ko sa loxo ndeyjoor teg ko sa lex nga tëddaaleeg moom wala nga jàng faatiya ni nga koy jàngee nag moo xaw a yéeme boo defee benn faatiya bi da ngay téye sa benn baaraam si baaraam bi fii muy tare bu njëkk bi da nga koy téye boo ko téewee nga jàng benn yoon faatiya booy jàngaat ñaar nga jàng fii jàngaat fii nga am ñaar nga jàng fii jàngaat fii am ñett nga jàng fii jàngaat fii nga jàng fii jàngaat fii am ñeent noonu nga koy jàppoo ba baaraam yëpp mat dafa xaw a compliqué expliqué waaye li si xaar bu foor la nga tëfli ko si sa gémmiñ nga raay ko si sa doq nga tëdd jigéen ji ngay gis jërën dafa xaw a compliqué waaye sëriñ si buñ dégloo dinañ ko xam te dinañ ko mën a li si xaaral nit dégg nga te it di jéggalu bu baax xam ni léeg-léeg dañuy xat lool da ngay toog da nga may bëgg a laaj ci dara ma delluwaat ci fekk nit a ngi toog di expliquer problème te nit ku nekk dana bëgg problème am fajoo ci man loolu it di leen wax ni ñu ngi ciy jéggalu bu baax te di ci tuub waaw ndax nit dong lañ suñu yàlla mayoon beneen yaram bu dul yaramu doomi aadama danañ mën loolu yëpp dégg nga waaw waaye yaramu nit lañu jamono ji yàlla defal kon ñu ngi ciy
ciy jéggalu bu baax dégg nga listixaar gu xaw a compliqué la waaye ku ko def amul lu ko gën a wér waaw te ku ñëw tamit si yow mën nga koo defar listixaar bi waaw dafa mel ni nga naan ku la jox ndox mbax mën nga koo naan waaw kooku moom daanaka listixaar ni may naanee ndox laa koy def te loo ci wax nit rek su ñëwee dafa fekk waaw xam nga lu la askan dem ba seedeel xam nga askan dafa rek Sénégal ba mu daj ñu la koy seedeel waaw seet Serigne Aliou Niang amul ku kadaax loolu déjà ndam la waaw nit ñëw ba ci yow ne la diw de moo ne ma Serigne Aliou Niang amul kenn ku ko ci àgg ci catu ba aram waaw ñoo toog di débat di naan ataay mu ko fay wax bañ naan ko fi nga teg sëñ bi dafa rëy waaw kon yooyu dafa doon yoo xam ne bëgguma ci sax di sori ndaxte daanaka waaw mu ngi noonu daal bëggoo dugg ci àll bi daal waaw mu ngi noonu daal léegi sëñ bi lan moo war a nit ñi di wax ne kaaraange lu jar wuti la ci jamono juñ toll nii waaw maa ngi ciy dégg sax benn waay ndeysaan yàlla natt ko mu wax si dugal ci benn doomi jàmbur yàlla na yàlla aar ndaw soosu parce que ñun askan wi yëpp a ko bëgg ñoo ko bëggal suñ bopp te it man teguma sama kurus ñaanal naa ko yàlla guddal fanam te ñaan gi ma ko ñaanal maa ngi jëlee sekkar bi si sóoratul noox nee nañ gone goo xam ni dafa doon nitu ndox bëgg a faatu dañ koy bindal sóoratul noox mu naan ko dana gudd fan loolu maa ko may ñëpp ñu baatkeloo ko te di maye nag sama xasida bopp goo xam ne dama ko bëggal sama bopp tuddeewuma ko sama bopp waaye dama ko bëgg te yàlla tax mu doon xasida goo xam ne dama ko fonk lool képp koo ko bindal dana gudd fan ndaw soosu bu amee ku ko mën a bindali nag ko bindal bu ko amut it yàlla na ko yàlla aar te may ko gudd fan ak wér ndax ñun sopp nañ ko te it Sénégal gi yëpp sopp na ko bëgguma tudd turam di ko yokk cat dèjà liy wax ci moom bari na dégg nga yàlla na yàlla guddal fanam te it sëriñ boobu juum na waroon na ko woo ñu xool ni ñuy defee ndax defar a gën ngay waxee wax yu yàq te bu ñu tuddee te sëriñ si dara rek day mel ni ñun ñëpp lañ si tudd ndax man bu ma déggee ñu wax sëriñ rek damay am kees ndax dama ci yéene ñëpp ñu am développement te sori loolu laa yéen ñu doon loo xam ne dafay wër ci àdduna bi kon sóoratul noox nañ koy bindal gone yi ñu koy naan te di wax asmaawu tëxli muy xaside gu ma fonk képp ku ko bindal sa doom mu tax ko du def lu bon du dugg si lu bon te dana gudd fan lool te képp ku ko bindal sa doom mu naan ko ci deretam dana dund ba dee feebar yu bon yi yëpp ngay dégg ay cancer tension estomac yoo xam ne kenn xamul fu mu bàyyee ko di ko sa doom dana dund ba dee du ko amee waaw te dinaa la may nag si reen bu am solo caxat ku ci natt sa bopp moom caxat nga dem ba ci reedu caxat fa mu sax nga tëdd fa natt ko ba mu mat sa fii nga dagg ko nga dagg loolu rek nga dagg loolu da nga gudd fan da nga fi yàgg da nga wér te doo paralysé mbaa xam nga loolu caxat kese waaw dafa dang caxat day gudd loolu mooy secret bi waaw secret bu ndaw la ma maye ko caxat kese nga dem natt sa bopp amul looy takk da nga koy natt sa bopp rek nga dagg loolu maa ko may ñëpp dégg nga pour ku bëgg a gudd fan lool waaw dund ba matal ay téeméeri at wala boo ko matalu da nga ëppal 70 ans dégg nga yàlla na ko yàlla defal ñëpp te defal leen ko amiin sëñ bi ñu yi nekk si table bi ni ñu bëggoon rek nga wax ñu si ñu xam la mooy njëriñam waaw yii nag doon na yoo xam ni keroog dama cee naroon wax waaye la ma dotoon a jaat ca fooqet moo waral loolu mënuma cee wax moo la dugaloon ci àll waaw moo waral loolu mënuma cee wax kii ngay gis nii ku la liggéey dee la bañ na ko ba mënoo koo bind gis nga bant ba boo àggee kër ga dafa dem ba tuuti te wante ci laay toog di ko bind muy jaag bu ñu tëral néew bu yàqu lañ ma ci mayoon waaye moom laay toog bind ko te boo koy bind nit waru laa teg bët te lamp du fa tàkk sondeel mooy tàkk ku la liggéey dee amul xaaral ma ñëw ku la liggéey balaa ngoon ñu tàggee la ko nga ànd ñay jàpp ca jag ba te moom li muy ànd ak dafa yomb ñam bi ak kaani ñam bi suuf lay féete kaani moom ku ko lekk da nga siik ku laal sa yaram dana wax te bu fekkoon ñu liggéey la nit ki day jëfandu day mel ni dañoo ku sex kaani bay siicu dana wax te loo xam ne laa joo ko moo lay wan ni liggéey bi toj na moo tax looy joxe rek na am firnde gu leer dégg nga beneen bi waaw kii ki ci topp man safaan laa koy waaye ndax li muy def suuru gënu koo foor te gis nga ni ko mënee suuru tey boo ko boolee parfum di ko suuru kenn du la gën a ubbeeku te moom de misk rek nga koy boole
misk nga koy booleeg. di ko suuroo da nga ubbeeku sa buntu wërsëg dana yaatuloo te gis nga loo ci xamul tey jii nit koo xam ne dafa feebar ba sonn ba xamoo lu ko dal jëlal comp ci mu sangu ci suuli ci day jug jox doxi ci soxlaam ak feebar bi fu mu ko mënti fekk nag. waaw ak nu mu ko mën a fekkee nag waaw kii topp ci moom mooy ngóore gi moom dafa cee waxatul sax. waaw ndax lu tax xëccoo gi da cee commencé bëri. ndax moom da ngay mëq rek mëq naan sa ndox. mëq naan sa ndox. waaw moom da nga ci yàgg de. moom mooy ngóore. waaw xam nga lu lay faj dafa gën. te nag gars yi bàyyi garab googu bëgguma koo defal publicité Viagra xaw ma. waaw gis nga garab goo naan tey mu jox la doole tey mu nangu ko suba rek. loolu rek laa ciy wax bëgguma cee soli garab gu la may doole tey. nangu ko suba rek. waaw dégg nga. naan ab garab mel ni ab fas. suba nga xëy mel ni ab xar yàlla nañ ci yàlla musal. kii boo koy jëfandikoo li ci gën a yéeme mag ñi nee nañ awra bi bu deewoon téeméeri at dana fudd te dana jugaat te buy jug day appat. mooy di dëgër ba noppi day gudd. dégg nga mu doon mbir mu am solo am njëriñ muy wàllum góor bi. te di ñaan na ma ci nit ñi xaw a may nag tuuti temps parce que niñ koy jëlee nii. nañu xam ni du tout le temps laa ko mën a defar kon. di leen ci ñaan boo jëlee na nga koy économiser tuuti. waaw loolu dama koy ñaan ñëpp dégg nga. waaw na ko gars yi bàyyi xel bu baax. Serigne Aliou Niang sa garab yi ñoom seen prix day faral di nu muy varier day cher wala lan. waaw ndax garab li am solo ci ñaan mooy na aajo yi day faju. waaw ndax gars yi bu ñuy gis résultat léeg nga génne garab yokk ko lool. waaw fekk dosage bi nga ci def yow xam nga ko. moo tax nga yokk dosage bi lool. dégg nga waaye tey ngóora bi ak li muy rëy 35 000 te li ci gën a yéeme mag ñi neen boo amoon téeméeri atit du la teree dëgër. xam nga loolu dafa yomb. ku la liggéey dee bi ak lu muy yéeme 45 000 lañ koy joxe. kii di safaan gi li muy yéeme ñu ngi koy joxe 30 000. kon nag yooyu noonu tey ji li ci am solo. mooy na ci nit ki jot te lañ ci namm ci moom yàlla na ko ci yàlla di defal barke. ndaxte ginnaaw barke bi mu ci def ñu ngi ñaanal yàlla defal leen ci barke bu baax. ñuy wax rek ku bëgg a jot Serigne Aliou Niang da ngay woote ci 78 287 25 44 sëñ bi la nga mën a tëjee. waaw di leen sant te di ñaan yàlla def si réew mi jàmm te may ñëpp jàmm def ci xéewal te di leen wax ba beneen yoon incha allah ci yeneen émission yu am solo am njëriñ te di wax émission bii di ñëw na ko gars yi teewe danaa ci wax de. incha allah.